أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلام على رسول الله وما والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نجي نيو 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 خمنا نجي صفا وسين بيدي حقيقة تي في تيتوكو نجي صفا بيدي خمنا نجي تاوي نعمل تكوركي بيسي يب نجي تاوي تفسير الشيخ القديم دي جكي أي آية وخمنا سرين جي سرين جي ay fi yu am solo ci alquran karim ak itam len ci ay sar yo xamne fi nako bam jeex tay ji rek bu ko defé niki demb dañu nekkon ci suratul hijr julenti ben ay bu ci serigne tafsiron tay ji itam amna ci ay bo xamne serigne bi tafsir nako ci nako indi muy ay bu am solo bo xamne wala tafsir bu am solo ndax alquran mom lepp am solo ay tafsir bo xamne bu gëna tay am solo la ndax corriger ci lo xamne ay njumte la won ci gañu nek ñi fi jitt won ci am ci ñen ño xamne nañ ko daan dégg xayna du nona sëriñ bi corriger ko ci barab ñëwaat ci barab tafsir ko muy laay ci suñu borom di wax ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa'budu rabbaka hatta yatiyakal yaqin muy suratul hijr aya juroom ñen fuk ak juroom ñent lool nak bañu ñew ci kiri bi na am daltay bu gatt buñu indi bo xamne da nañ yombalal manam bu ñegge ci kiri bi mo gëna leer lool moy bo deme ci kiri señ bi mu tuddé masalikul jinan fi nazmi fi jam'i ma farraqahu ad-daymani mu ngi ci netali lu am solo lu jëm ci ay bobu di wax ne manam ñenn ci ñi nga xamne dañ doon wote ak soobu ci yoonu yalla dafa bok ci woru ya nga xamne dalon na len señ bi diñ ko netali ngir ñu moytu ko ay woru yu bari bari niki di baña xol manam digeen ñi comme nim ko waxe te way wa ngir di wone na ñom dañu melni borom xam xam yu sam ya da fekk na ne bu dul won gëtina nit ñi nga xamne ñoo leen di baye xel danañu sax ndialo ak digeen ñoo ñuy wone ne dañ leen di baña xol loolu di sikki su mag mag bokku na ci sikki nga xamne tudd na ko ci barab yoy itam mbir mu bari lool jamono ji ñu tollu muy par par loogi ak fo fekk manam fuñ naan kilifa la da muy bëgg manam moy ñepp doon ay talibengu bo won ginaaw rek mu mère la bo xasse ab serignam fawetam mu contane way bo tagge ab serign fawetam mu mère lool nak da yaatu lool legi rawati na ci talibe yi lool amul ben njeriñ ndax serign bi neena nit ki bu fekke mu jub yegg ci yalla rek la ñor fum ko amé dana la doy ay amna lo xamne bu amé rek day xawa doy war waye lool lepp tax ñu jog liñ taxa jog moy ay bi ni serign bi wax lu am solo ne bokku na ci woru ga nga xamne ñenn ci ñi jitu won woron nañ ko ngir doon wor tasawuf waye seenu gureer ak seenu ñak selal taxna ñu woru ci sax degginu aya bi nga xamne ñak xam xam ak ñak degg ak ñak jang ñak gistu ak xel mu nax mu kilim gatt alu lol taxna manam ñuy wote wo ak yegg ci yalla ba tax ñu bayyi jaamu yalla nga xamne aji def lolu mom fa muy mujj rek moy ndaysan day alku ndax ku neen da nga yegg ci yalla ba tax nga ne ñuk jaamu yalla koku neen alku na li len lor nak wor len wala li wor koku lor ko moy ñatti serigne bi tuddu fi rek moy ñaku degg ak naku xel ak lima xel ak li nga xamne mo ñak xam xam lool nak ñu ne dañ ko tek ci ayu bi suñu borom wax ñu wax abud rabbaka hatta yatiyaka yaqin ñu firé ko ne yaqin moy kolute rek moy am kolute gu wër manam am yaqin ci mbir ci xam ci xam ya loolu mbir ma du non yaqin da am ñaari firé bara ñu ta
yeggi ñu lool ñu wax rek sëriñ bi fim ko tank ci ay bayit may fim waxé né wa yad'i al-ba'du al-wusul tarika ibadatan hatta yasira halika mune amna ci ñenn ci ñom ño xamné dañuy woté wo ak yegg ci yalla bayyi nak jaamu yalla wa ba tax ñu bayyi jaamu yalla dañuy mujjé rek moy manam alko mune wagarrahum fi zaaka su'ul fahmi wa danas al-hijab bighayri ilmi lien bijji yobulen ci lola wala wagarrahum lien war ba yeggelen ci dayo bu bon bobu moy gattu deg alquran ak nexu xel xel mu tilim ci rudul ben xam xam buñu am nga xamne wa fassaru lafz al-yaqin bil yaqin fi akhir al-hijr bila maut yahin mune wa fassaru firi nañu lafz al-yaqin batu yaqin bi nga xamne ñona fi akhir al-hijr ci jeexantalu saaru hijr yi nga xamne ci lañ nek ñu firé ko lan bil yaqin ci ko lu def bila maut yahin ci rudul deg go xamne leena gar dana ñew dana jot melni fofu dana ci deggene serigne bi dakanam tiri taxalum tiri tiri mum dak moy niñ ko firene suñ borom da bëgg wax ne ci seen bu sos ñom ne lim bëgg wax moy jaamul yalla ba am qualité ba am xam xam gu wër ci suñ borom manam ba yegg ci yalla masalan bu boba man nga jaamu yalla ci xamne lañ doon doye jaamu yalla am nga ko lol nak serigne bi da ko tegg tegg na li neena du lolou am lu mu fi tegg nak moy lan de neena yaqin bobu nekul tool de giñu xam waye de la jamul yalla ba de dikki la nga xamne wacc nga ndax yaqin kom niñ ko don dundé legi rek da am ñaari maana yu bokut maana mu ndek ma nga xamne mo gëna yar ci lu ra moy xam xam bu wër teng nak ñew na ci alquran ya tarawna aljahim thumma la tarawna ayna alyaqin di ngeen gis safara yeen yefal yoy nak di ngeen ko gis gis go xamne gis gu wéré wér la gis gu wér la gu and ak qualité lo xamne yaqin da ci am thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im top nak nañ len laaj teewal yi nga xamni am ngeen doon ci aduna ci lu ngeen ko jeexal waaw yaqin gogu ñu ñew ci alquran non ak fi yonent yalla ibrahim di waxe ne rabbi arini kayfa tuhyil mawta ak ba fam ak fam waxe li yakuna minal muqinin yakuna minal muqinin manam ngir ma bok ci manam way xam ñaxam xam bu wër ina ci amuk yalla ak yettu yalla ak melukan yalla yoy serigne bi amna fu mu dund lu demé non ci masalik nga xamni maana mom la ci djublu mo ci mu waxé né ci jeriñu xalaat ci yalla ak ci mbindef yalla yi bok xalaat ci mbindef yalla yi ngir man ko gëna gëm muné yabin lakal haqq hunaka ya khalil li annahu sababu iqanil khalil né ci xalaat ci mindeef yalla yi ci la deug di feñ deug deug yo xarit bi ndax xalaat gogu moy manam sabab bi nga xamne motax yenen yalla ibrahim am yaqin yu wer ci suñu borom mu ngi waxat ne manam yaqin dana nit ki dana ci am lu bare bare bay ci xalaat ci yalla rek ci mindeef yalla yi nga xamne lama tay am ci wenn waxtu ci walum bi manuko am ci mu don jaamu yalla bu dirub jam la ci ludul khalat kon khalat jaamu yalla bu mag la lay wax ni yahsulu bil fikri min al yaqini fi sa'atin wahidatin fid din ma laysa yahsulu lahu wa law abad jami'a dahrihi bi ghayrihi abad kon yaqin gis nga fof lim fi firi moy xam xam bu wer ak ngeum go xamne bu deuguer la keng yalla ndax manam gis gu leer gam andal wa bil akhirati hum yuqinun dañu ci suratul baqara gi ñu ko serigne bi firé won mom itam moy ñom dañuy am yaqeen ci ëlëk yowmal qiyam ndax dañuy gis ci seen basira ëlëk ak la fa am ci aljana ak safan ba ak mirya comme ni ñuy gisé adina ci seen jëti bop kon dal yaqeen ñaari fi la am moy dana firi
ci bi walum alquran dana firi manam ngeum gu deugar ak xam xam bu wer waye dana firi itam manam de gogou nak moy li nga xamne mom la ay di firi ni ko serigne bi waxe lolou nak du daxante ak nim ko firé ci majmu abdir jawamel kayam di firi bu gatt lol nga xamne buñ ko indé rek da nga gëna dégg liñ doon léral légui ci walu masarik ni ci barbu yaqin bobu ñëwé ak nimu indé corrigé ñek doon tafsir indi tegg ci lenen serigne bi waxne ni suñu borom wax wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin mune wa abudu rabbaka jamul sa borom ci lan bis sabri jamil ci muñ bu rafet hatta yatiyakal yaqin ba yaqin ñewal la mune yaqin nu ci nakalay ñewé bi ajrin bila hisab ci ak fay ci ludul ak reglé ak chambar kon jamul sa borom ci muñ bu rafet ndax jamu yalla da doon ay xaj muy bayyi tere jëfë ndigal ak manam natou bu amé ku démé non bayyi tere nuñ cey muñ moy muñ ci sori lepp luy ak moy ndax ak moy da ci ëpp day and ak banex wa boko soré nak day melni metti dina né ci yow waye dang koy muñ ngu rafet top yalla itam ken ku ne xamna né di julli ak di wor ak yu démé non amna ci won waye nga muñ ko muñ ngu rafet bala itam bula ko yalla tege comme li xewle muy corona bi wala mu tegle ben jafé wala ak ñak wala lu autisme metti nga muñ ko muñ bu rafet ci bir nga nekk ci ak muñ kon jaamul sa borom ci muñ bu rafet muñ nak mo lal lepp lu bax lepp diine bu muñ amul top yalla du am bayyi moy du am dara du am kon jaamul sa borom ci muñ bu rafet hatta yatiyakal yaqin ba yaqin dila dikkel muy fa de nga xamne de bu la dikkelé nak la tay def moy nga fayu fayeku nga fayeku jaamu yalla ga nak boko rafetale selal ko and ci ak muñ ak gëm yalla man nga ca dem ba yegg ci daraja yalla da lay jox sak fay ci luddul hisab te lolu lu wer la luddul hisab ya taxul na jannatu bi ay hisab lolu de ngeen lolu nak dana depp ak la hasan al basri waxon ne laysa lil mu'mini rahatan illa fi liqa'i azza wa jal ben julit ben aji gem du am noflay ludul jamono bamuy dajek boromam kon ñi nga xamne dañ ko firé won da nga jamm yalla ba am xam xam bu wér ci yalla am yaqin masal ni yalla kashfu la ngay gis dara ci yu fadom ya niki ay aljana ci safara ak bes penti am len num la ci won tax nga ni na bayyi yalla ndax jitt na nangam wala nangam dedet ndax shaytané sax man na def ay fexat yow waye li am kay la yonent ba amon yonent bi budé yaqin gogou rek di xam xam bu wër ak politique gu deuguer ci yalla mom def na isra wal mi'raj dem suñ borom dalal ko wan ko fa lu yéme wax ko fa lu yéme waye gis nga fa la ko joxe julli jangale ko fa japp ci aljana bam ñubse wacce na ci julli gogé and ko ko xétam am na ci lañ ko yonalé kon nga xamné kon yaqin bu don taxa bayyi jaamu yalla kon yonent bi fa la koy bayé waye firi wut lolu lim firi moy jaamu yalla ba ba ngay faatu ba faato nak nga xamne len rek mo dess mo yalla fay la fay gudul bu and rek mou lay regle ci len wala mou lay bugal kon lolu moy denk bi assalamu alaykum yalla nagn yalla defal sax ndum ak sax jam yalla wa akhu da'wana alhamdulillah rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullah.